abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci Ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn ñaar fukki fan ak juróom-ñett rafetul dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer. ñaanuk bis bi: yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, yàlla na nga ma jéggal. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne bu ngeen tarxiisee ginnaaw ba ngeen amee faram-fàcce gu leer naññ, xam leen ne yàlla ku màgg kàttan la, ku xarañ la. suratul baqara aaya 200 fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna allaha azizun hakim. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi jëleef na ci ibnu abbas, yàlla na yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama farataal na muurum koor mu nekk ak laab ci way woor ñi ci ay fo ak i caaxaan yuñ defoon ci biir koor gi, nekk ak may ci way ñàkk ñi. xadis bi abu daawud nettali na ko an ibni abbas radiallahu anhuma qaal farada rasulullahi sadaqatal fitri tuhratan lissaimi min allaghwi wa rafas tu'matan lil masakin. rawahu abu daawud. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h58, juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h42, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. takkusaan 16h42, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. timis 19h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. gee 20h30, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. di soo 19h15, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. waxtu jàpp wi muy waxtu yu ñuy bàyyi xëdd 5h51, juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. waxtu dog wi 19h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. naafila bis bi ci guddig ñaar fukk ak juróom-ñett ñeenti raka la, muy doon ñaari sëlmal. raka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon, suratul tiin muy wa tiine wa zeytoon juróomi yoon, suratul kaafiroon muy xul yaa ayyuhal kaafiroon juróomi yoon, suratul ixlaas muy xul huwallahu ahad juróomi yoon. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.